أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi topp site bii di Makane bi TV gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare di leen jox seen wàcci waaye di la wax ne boo nekkee gan ci site bi ñu ngi sàkku ci yow nga abonné ndax danañu mën a dimbale ci kàddu yi ñuy wax mu mën a jàll waaye di jégalu bu baax ci géej gee def waxtaan comme niñ ko baaxoo ajuma bu jot rek ñu def ab benn waxtaan boo xam ne day aju ci mbiru diine waaye ku ne xam ne ne nag jamono bii ñu toll nag lii actualité te dëgg te aaju ñu wax ci mooy wax ci fête yi nga xam ne dëgmal na muy 24 décembre ak 31 décembre loolu lan mooy mawqifu jullit ci ñaari fête yooyu incha allahu ci loolu lañ bëgg a waxtaan incha allah d'abord balaa ñuy wax mawqifu jullit bi dañuy ibbi bunt pour mën a dugg ci waxtaan bi mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy feetu li nga xam ne mooy 24 décembre ak 31 décembre ñooñu lu ñuy feetu noonu lan la ñooñu de dañuy feetul ne bis boobu ci la doomu yàlla judd beneen bi tamit ñuy feetu ne soxna yàlla ci la judd mbokk mi yow mi nga xam ne jullit bi mandax da ngay wax ne gëm nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di woote woone moom nga bëgg suba ngoon guddeeg bëccëg saa su nekk ba noppi nag di woote woone ne yaa ngi ci tariqa koo xam ne Seydina Muhammad la bëgg nga bëggaat kooku ànd kooku mandax da ngay woote woo loolu ba noppi nag di def taawun alal ismi wal udwan di dimbale di promouvoir koo xam ne dafa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk di woote woo loo xam ne dafa sëri ci yàlla ndax da ngay gëm kooku di nga jéem a topp te alquran dana taawanu alal birri wa taqwa na ngeen di dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla mbokk yi est-ce que loolu mbaax la est-ce que loolu ragal yàlla la ku toll ni yàlla wax ne taala jaddu rabbina mattaxada saaxibatan wala walada est-ce que kooku ki kay wooteel ak doom ak ki kay wooteel ak soxna nga di ko promouvoir est-ce que loolu dimbale la ci birri wa taqwa mbokk yi ku ne xam ne loolu dimbale ci birri wa taqwa waaye bal dimbale la ci bàkkaar ak noono te jullit bi nag dafa war di teet loolu beneen bi si topp mooy ñàkk a jëfe alquran ak ñàkk koo dégg da si feeñ lool wala boog mu nekk ak féeterlu ndax bu dee ci Sénégal gii nii day mel ni ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si yeneen diine yi ñoo ëpp doole ci biir ci bu xew-xew bi ñëwee te sa dëgg ñoom ëppuñ doole bal dañ ne jullit ñi ñoo fi ëpp doole te 24 décembre ak 31 décembre yëpp da ngay gis ne day mel ni jullit ñi ñoo ko moom day mel ni jullit ñi ñoo ko moom te sax ñoom ñi nga xam ne ñoo koy feetu ci ñam ña ko moom xaqiqatan guddi gi nga xam ne jullit baa ngay dem di taale bi daal jullit baa ngay dem di si baar ya dinaa ne sàngara di kii ñee ñoom ñëpp ñoo ngi dayeeloo ci seen église yi indi seen kilifa mu leen waar ci dimbalante ci yu bëree bëri léegi nag ki nga xam ne moom jullit la moom di nga feetu ba noppi ñàkk fayda gu toll ni dem di fanaan si baar ba ba set te ñi fay fanaani ay turu Muhammad la ñuy yor wala turu kilifa la ñuy yor di woote woon ne ay jullit lañ
lii dëgg dëgg dansé la te koo xam ne chaque jour yaa ngi jàng lu mu néew néew qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad loolu bu fekkee yaa ngi koy jàng di ko tadabbur war ngaa fexe jàpp sa maanaam sa diine bu baax a baax wax gi nga koy wax mu dëgg ci yow muy dëgg ci yow mooy saa su ne da ngay wax ne allahu ahad yàlla mooy kenn mooy kilifa gi jurut doom te juruluñ ko maanaam jurut te juruñ ko te amul benn nawle mooy soxna mooy ki nga xam ne da ngaa yem moom di ànd ak moom bal sax alquran si biir mi ngi wax ne asamaan mi ngi waaj di mi ngi doon waaj a xotteeku bu dee ko doon téye suñu borom asamaan mi ngi waaj a xotteeku mi ngi waaj a daanu suuf di xotteeku doj yi di mabbu nekk pënd lan moo lan waaj a waral loolu mooy an daxaw li rahmaani walada yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tansaqu l ardu wa taxirru l jibaalu hadda an daxaw li rahmaani walada suñu borom teg ci ne wa maa yambaxi li rahmaani an yattaqisa walada an yattaqisa walada te Iisaa moomu noonu ñiy woo di ko wax doomi yàlla moom moo weddil boppam loolu ci suuratu Maryam te ba mu koy wax Alxuraan mi ne boobu wa kaana fil mahdi sabiyya mu ngi nekk gone gu ndaw tëdd ci kaw lal taay di atte ne moom jaamu yàlla la qaala inni abdu rahmaani qaala inni abdullahi dama jum ataani alkitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis-salaati waz-zakaati ma dumtu hayya dénkaane yu bëri la indi bu si njëkk mooy dana man jaamu yàlla laa dañ maa jox téere wa ataani al-kitaaba def ma nekk yonent ba noppi nag ñi def ma nekk koo xam ne ko barkeel laa fu mu mën a nekk rek damay barkeel man Iisaa ba noppi dañ maa dénk julli wa awsaani bis salaati dénk ma tamit joxe azak di fekk maa ngi dund kon kooku seetal na boppam baka yàlla di wax na ko sax yow Iisaa ma ndax yaa wax gaa yi ne leen déglul bu baax yaa wax gaa yi ne leen jàpp leen ma maag sama yaay ñi nekk yàlla ngeen bàyyi yàlla nga ne ko hé sama borom loolu du ma ko wax de loolu moom xalaatuma kaa wax loolu ma di ko wax ëpp na man daal waxuma lu dul lu ma digal rek waaw te sax xam naa ne yow bu fekkee maa wax loolu yow xam nga ko bu ma waxu tamit xam nga lu feeñu lu nëbb yëpp ndax yow yaa kàttan lépp loolu bi ngeen demee ci jeexitalu suuratu Nisaa yi da ngeen ci fekk muy wax loolu mooy wa iz qaala Allaahu yaa Iisaa ibna Maryama waaw wa iz qaala Allaahu yaa Iisaa ibna Maryama a anta qulta linnaasi ittaxizunii wa ummiya ilaahayni min duunillaahi qaala subhaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu maa fi nafsi wa laa a'lamu maa fi nafsik innaka anta allaamul ghuyuub maa qultu lahum illaa maa amartanii bihi an a'buda Allaaha rabbii wa rabbakum wa kuntu alayhim shahiidan kon Iisaa ngi noonu kon ki nga xam ne kon dafay woote woo jaamu lu dul yàlla wala di sàkkal yàlla nawle te loolu xam ngeen ne pas-pas la bu bon bu salte lool ci yàlla nga di ko jéem a jàppale ci feetam googu loolu ak dimbal la ci al ismi wal udwaan
kon mbokk yi jullit mi na xam ne araam na ci moom muy jox xaalis doomam xaalis muy taalipitaal ngir ànd ak ñoom ci feet googu na xam ne araam na ci moom muy soppi cinam ngir feet googu di toogi ginaar ak yeneen ak yeneen na xam ne araam na ci moom mu am xaritu yéeféer mu invité ko ngir xew-xew boobu mu dem wuy jug bal sax jëlee na araam na ci moom muy naan day dem ci baar ba di fanaan di def ay may yàlla ba set te nekk jullit mbokk yi kon nag nañu bàyyi xel bu baax rectifier bu baax xoolaat ci ñu bopp ñun ñooy ñan te am fulla ak fayda xam ne ñii nga xam ne ñooy woote woo diine ji seen diine bëgg islam folle yàgg na diine ju fi nekk yépp islam mooy diine beneen diine bu dul islam diine ndax sa xanaa wa man yabtaghi xayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati min al-xaasiriin jamono bi képp koo xam ne dafa nekk ci beneen diine bokku la diine islam suñu borom nee na kenn du ko nangul te boo léegi yomal xiyaam ci ñuy perte lay nekk day perte dara du ko am kon nag yow jullit bi pour sa islam wér il faut da ngay gëm gu wér di ànd ci lépp loo xam ne suñu borom digle na ko yéeféer yi sax fi mu toll di ànd ak ñoom mooy côté yàlla di ànd ak ñoom dañ cee teg ay sart mu daarante ak ñoom dañ koy sopp négocier waaye ba nga Sëñ Tuubaa di jàngale ca Jawharu Nafis dana yellu ci kudul koo xam ne nag ku xam la te mat du jeng ci saayir ak ci baatin kooku moo mën a mu daarante ñoom ki nga xam ne xamul dara kooku mun araam na ci moom muy jëflante yéeféer ki nga xam ne xam na ba fees waaye nag du jëfee lam xam araam na ci moom muy jëflante yéeféer te réew mi nag ñu si ëpp seen xam-xam moom demewul noonu kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax ci li ñu war ci suñu borom ak pas-pas yi nga xam ne moom lañ yor di woote woo ne ay jullit lañ nañ ko dëggal waaye mbokk yi léegi dëkk bi day mel noo xam ne léegi nga dox si mbedd sax dajeeg nit mu nekk doomu jullit bàyyi ko ci kër jullit ngay sikk saaka ndax moom jullit la am du jullit fi ñu doon ne jullit ak yéefar kenn mënu leen xàmmee ci mbedd bi kenn mënu leen xàmmee ci seen jëf kenn mënu leen xàmmee ci seen wax am na ñi ñoo xam ne ay doomu jullit leen waaye julli xalaatuñ ko seen mbiri dina dara xamuñ ko si pas-pas bu baax bu bon dara xamuñ ko ci tosoon nañu si waaye seen mbiri àddina nag moom lépp lañ ci def ñi nga xam ne ñooy tubaab bi lu ñu woote nag ñu wuyu ji leen loolu nag day mel ni day wone na ne da ngaa gëm yàlla waaye wóoluwoo yàlla wala da ngaa gëm islam waaye wóoluwoo islam wala da ngaa gëm Sëñ Tuubaa waaye wóoluwoo ko wala sëriñ boo mën di ànd ak da nga kaa gëm waaye wóoluwoo ko ci la nekk waaye tubaab bi nga wóolu loolu nag catastrophe la bu rëy kon day mel ni waxtaanu tey bi ci lii lañ doon ko tënk yal nañu suñu borom subhaanahu wa taala gindi ñi defal ñi dégg ak topp berkeel mboolem yëngu-yëngu yi bi barakati Seexul Xadiim def ni dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne dañuy dox ci lu yàlla gërëm lu yonent bi gërëm ak lu sëriñ bi gërëm rek bi barakati Seexul Xadiim kon nag waxtaan bi fii la yem lu si rafet la ngeen xam ne ci yàlla la lu ci ñaaw la ngeen xam ne seen mbokk mu xeebu seen Seexuna Gay tey si Alkawlaxi moo leen ci jéema ndam na bi ngeen jàppal ñu ko ngànt xam ne daal di wax ne in uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh